président jëmm waaw ñin ñi ñi ngi ñëw di joxe seen barkeelu tax liggéey Serigne Touba amul xaare ñàkk jaruñu mooy yoonu murit lu waay ji joxe fi nga xam ne boo demee peut-être mën na laa fekk Europe wala fu mu la mën a fekk na ñëw léegi joxe ko bu ko defee bu bëggee ay poosam fees wala bu demee Europe ay poosam fees léegi Serigne Touba ay tànki amul tànki xaar amul tànki ginnaaw tànki kanam la am mbokki taalibe yi képp ku ci mën a barkeelu sëñ baa ngi nii toog. waaw jërëjëf mbokk yi nee naan comme liggéey Serigne Touba moom ku tàmbaliwul doo àggali te comme sëñ baa ngi nii toog lu waay di joxe rek nga ñëw mu ànd ak dal nga joxe ko ca it nag ñu may nu tuuti ak dégloo ndax kii nuy jox kàddu gi damay wax ni juboo ba juboo jeex jubóog sa jëf ju baax a ci gën fii koo fi jubóol buñ la robee ba ñëw kooka day dem ñibbi këram waaye boo jubóog sa jikko ak sa jëf ju baax fu ñu la tëral nga tëdd fa doo fa wet jikko ja ak jëf ja moo lay wéttali may faral di wax ni jom ndey daraja baay waaye jikko ca kala yar yow ñang wét nga gore wéttali ku gore waaye ku jaay juróom-ñaari maamu jàmbur nag boo nee jàkk sa maam war a xam la muy jar ku sant ñang jom ja day bari ku sant ñang fulla ja day bari ku sant ñang baax ga day bari waaye ku sant ñang gore ga day bari nii nga melit nii rek nga war a mel nag ñang ndax pël ga kenn du fa fanaan di wàccu tiir dangaa xam li la war nga nekk ci ca nit bu xamee lu ko war mu nekk ci lu mu bëgg a war ko waaye ku xamul li la war it ku la bëgg a war la daaw nagu rëy ngay fi yeew ak enveloppe bu am solo ren it noonu nga def yal na yàlla sàmman nu la ca aaral la ca guddal saw fan ñi ngi lay jox kàddu yi nga dalal say mbokk bu ko defee ñu décorer ñii ñuy décorer rek dugg ci délégation yi daa di ñaanalante incha allah jërë ngeen jëf président kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla tànk yi ngeen dox ba ñëw ci buqatul mubaraka bi nga xam ne pàkk bi mooy pàkku maam Cheikh Fall ñu ngi ñaan ni ngeen def ba ñëw fii ci jàmm ak salaam ngeen def ko ba delluwaat ci jàmm ak salaam bàyyi nu ci jàmm ak salaam kon kàddu yi moom xam naa ne ñàkk a mën a wax dana tax dana gudd tuuti loolu li ko waral mooy fii mënuñu fee taxaw di tudd sëriñ si te jëkke wuñu ko ci suñu sëriñ bu tedd bii fi nekk muy sëñ Cheikh Mbaye Diop présenté fi waa Kër Cheikh Omar jépp te moom lii dugaan ci moom kuy dem ci délégation yi ci région yi ci jàng yi da nga xam ne foo dem li ci ëpp yëpp da nga ko fekk wala mu fekk la fa kon sëñ Cheikh Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la dalal bu baax a baax di la wax marhaban di nuyu sëñ Mamour Sarr te di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi te may ko wér ak kattan waaye di nuyu sëñ Jili Ndiaye Daabaay mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mor Ndiaye Daabaay ten dëkk ak moom fii ci koñ bi ay rakkam a ngi nii ak i magam ak i doomam ak délégation bu mat sëkk waaye buñ ci jógee tamit waaw sëñ Assane Fall léegi la fi jógee di bàyyi di doomu sëñ Cheikh Fall bàyyi góor waa koñ bi ñëpp xam nañ ko lu rabbi yi woote rek mu ànd kook ñoom ba mu jeex kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaan yàlla waaye ñi ngi sant tamit sëñ Cheikh Mbaye bàyyi Serigne Mbaye mi nga xam ne moom lu nekk mu ànd kook noonu lu nekk mu ànd kook noonu te kenn mënu ko ci kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam di ko ñaan yàlla ñi ngi sant mboolem sang yu tedd yi fi ñu nekk yëpp fàttewuñu kenn sunu xol ak sunu xel yëpp jàpp na ne wax nañ ñëpp waaye kun fàtte nag nu ko jéggal waaye dinañ sant daayira yi nga xam ne ñoo jóge ci région yi te ñëw fii ngir yàlla ak bis bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm
daayira bañ tey jëkkee nag mooy Mbàkke Bawal. daayira Mbàkke ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ci teewaayam ci turu sëñ Cheikh Mbay Peng mi président daayira Mbàkke waaye di sant daayira Jurbel ci turu Modou Mbàkke Guèye ak ñi ma àndal ñëpp waa daayira Jurbel ñu ngi sant daayira Louga ci turu suma mag suma baay Aatu Niang ak mboolem délégation bi ma àndal bég nañ lool ci yéen ndax yéen noonu jóge jàng te gis nañ teraanga ya ak yëpp ya nga xam ne defal ngeen nu ko ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm di ñaan ñu fekk kaat yu baree bari tamanta xéwal yu doole ko barke sëñ Touba. ñu ngi sant daayira Njaañ ci turu Modou Cuun nag moom lépp la ci nun di suñ mbokk di jaxasoo gu mat sëkk boo xam ne ni ji Njaañ moom bu ñu ko waxee mooy bàyyi mooy nday rab yëpp kon ñu ngi koy sant bu baax ak délégation bi ma àndal yëpp waaye ñu ngi sant tamit waa daayira Kaolack ci tulu Fallou Lo mi nga xam ne moom sama xarita lu ma nekk mu ànd kook man ñu ngi koy sant di ko gërëm ñu ngi sant daayira Ndakaaru ñoom ñi nga xam ne dañ noo may seeni doom ñu jël sunuy doom it delloo leen ko waa kër Alla Janda ngeen nañ ci kër ga di sëti Alla Janda di sëy ci sama kër waaye sama doom ma ngay sëy ci seen kër ñoom it kon ñu ngi leen sant waaye du noppee di sant nag waa kër Sëñ Omar waa kër Sëñ Omar yi dañ leen sant bu baax a baax delluwaat ci ñoom ndax sëñ Cheikh Mbaye mii day ak délégation bii ma àndal moom dañ cee ànd ak mbégte mu rëy doomi sëñ Maxtaar Jooba nga ne nekk ak dend ak rakam jee ju baax jee mu jël sama doom waaye nag sëñ Cheikh Omar mii nga xam ne doomi sëñ Maxtaar Joob la dafa am benn internat bu mu bi fii ci Thiès kon noonu waa Thiès war nañoo gën a sant yàlla internat boobu mi ngi ciy sàkku mboolem jullit yi mboolem mbokki taalibe yi lépp luñ ca mën ci lu baax ñu def ko ca waaw ndaxte dafay jàngale alxuraan te nag sonn lu ca benn ndongo kon moom daal gudd mu gàtt sëñ bi bëggoon na sant bu baax tamit sunu soxna yi waaw daayira Khitmatul Khadim bu Thiès wax dëgg yàlla su may sant daayira bi Baye Omar Mbengue mi ci laa koy jiite ndax Baye Omar kat dama jàpp ne ku di rab bi Thiès rek mooy sa kilifa ku fi di rab bi ci Thiès Baye Omar Mbengue mi mooy sa kilifa te magam bu mu bokkal benn baay di Baye Mbengue moo sosoon daayira bi 1974 suñ boom di ko jokkalante ba mu tegu samay loxo te sabab ba ci moom mi la jógee ndax ak njabootam donc la xiirtal ci ñëw ne ma jiite leen te ma bokk ci biir njaboot gi nag kon Baye Omar jërëjëf yàlla na ko yàgg fekk nu ànd ko ak yow Baye Mor Numbe loolu ma wax Baye Omar rek laa lay wax ànd gi nga ànd ak noonu gis nañ ko bu baax bu nekkee ci àll bi nu ngi déggante ak yow nga nuy digal di nu tere kon yàlla na sàll yàlla guddal seen fan yokk leen wér ma ne daayira Thiès su ma duggee ci di ko sant du may tàmbalee ci sën yi laay tàmbalee ndaxte nag bu nu mënee taxawal bis bu mel nii jeunes yi la kon su ma tuddee Boga Mbaye mi nga xam ne moo jiite jeunes yi tudd naa jeunes yëpp te Boga Mbaye mooy président di jeunes su ma fa jógee jàll ci jigéen ñi su ma tuddee soxna Ndey Cuun mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi kër Cheikh yëpp teg ca Fatou Ndoye bi jiite ginnaaw saxaar ñëpp kon tudd naa ñëpp kon jigéen ñi jërë ngeen jëf seeni ñaam neex na tàng na teg na ci yoon kon jërë ngeen jëf munu ma nuppi nag te santuma ñi nga xam ne ñoo sës ci man rek te duñ ma rek sëñ Ablaye Gueye mii nga xam ne muy guddi muy bëccëg day taal otoom di ko ànd ak Boga Mbaye ak vice président Papa Niang ak mboolem ñi topp ci man ñëpp di dox di wax man nekkuma fi maa ngi France waaye li ma fi waroon ànd ak ñoom di ko lijjanti ñëpp lijjanti na ko avant may ñëw waaw Baye Modou Gueye Mbengue mi nga xam ne moom bu nu sante Ablaye Gueye ndax liggéeyam bu rafet moom lañ ca war a jiital ndax Ablaye Gueye kat Baye Modou Gueye Mbengue moo na ko woon secrétaire Sénégal gi moo ko jox te mu jiite woon ko ay at yu bari xam liggéey ba xam ne kii mën na koo doxee nu gën a rafet nii mu ne naa ko jox waaw kon nu ngi sant daal bugguma jaaxal xabaabal ba wax loo xam ne day xaw a ëpp te ñëpp laa waroon sant jaar seen tur alaaji ji li jërëjëf daayira bi yor nga ko fukki at ak ñaar def ci lu kenn deful wax dëgg yàlla
liggéey bi sëñ Tuubaa nag moo demee noonu tànki kanam la am su gënee neex nii tamit loolu du ci man liggéey bi sëñ Tuubaa moo demee noonu tànki kanam la am buñ ko joxoon gone gi gën a ndaw ci daayira bi day gën a neex rek loolu mooy liggéey bi sëñ Tuubaa waaw bàyyi góor jow alxuraan moom ku ne xam na ko moom bu demee ak jàmm ñëw ak jàmm rek gannaaw yàlla ak ñaani gaa yu baxee la te kenn jiitoo ko ca ndax fu mu wàccee alxuraan rek tudd na ma ci xatnu ba maag sama jaab laa géey xam nañ ne danoo jagadi woon nekk ci àll bi bëgg a ñibbisi lool di ko ñaan suñu boom ñu ni koy ñaan ñoo gaa yu baax yëpp ba suñu boom dogal na loolu kon alhamdulilah rabbil alamin li ci des ci kàddu bi maa ngi koy jox sama doom bi di Cheikh Diop Badiا mu yeggaleel ma ko ndax sama xol sedd na guy ci góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw ku ma tudd tamit nag ma ko jéggal sama jaay yaa naa nga ne te kenn mënu ko ci Cheikh Omar mii fu ma teew na fa Louga moom laa délégué woon ne ko man mënumaa ñëw dama jagadi waaye foo teew rek teew na fa waaw président ji li moom tudd naa ko léegi moo yore daal di fukki at ak ñaar waaw loo yore fukki at ak ñaar nag koo ko jox nekk ci wetam di ko digal di ko jaarloo fa mu war a jaar moom xam na yoon wi kon jërëjëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci rek nga mootal ma ko Cheikh Diop jërëjëf Niang Baalo képp ku déggul turam rek xamal ni ñin tudd yóbbaane na leen